94 Walfu Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar Mohamed Ndiaye déggoo guma la de ngeen wax ci seen greffe bi fu ngeen ci toll yéen a gañe bataay bi wala gañewu leen moom kay li ngeen gën a mën a wax moom mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye voilà côté bi ñuy defar moom duñ leen ci dégg benn yoon waaye côté bi nga xam ne moom man ngeen cee yàq di wax lu leen neex voilà yàkkamte ngeen journal bu bind ngeen dem revue de presse ko revue de presse boobu noonu nag daa safatul nit ñi yàggatul impôt yi moom da ngeen ko fay impôt yi da ngeen ko fay ndax moom xam naa ni loolu képp a tax fi mu toll nii ngeen di waxee lu leen neex mais da ngeen fay de impôt yi da ngeen ko fay de maa la wax li voilà xam naa impôt yi moom moo tax da ngeen di yàkkamti voilà ana humiliation bi ngay wax ban humiliation la ban moo tax chaque jour saa su nekk rek ñoom liñ doon wax xam nañ ko de changé régime bi rek li fi nekk 1960 ba léegi karawaatu sañse dem ci ay programme nekk ca kanam loolu lañ leen yàgg wan moo tax loolu ngeen di xam jàpp ngeen ni tamit loolu moo war di continuer mbir mi demewul noonu tubaab yi ci boppam occidentaux yi seen premier ministre yi seen milliardaires yi mën ngaa toogandoog ñoom di ndekkendoog ñoom waaye yéen moom da ngeen di jàpp ne maanaam milliardaire wala premier ministre waruñu maanaam daal waruñoo wàcce seen bopp non mbir mi demewul noonu fi àdduna lañ nekk ñi gën a woyof ñi gën a woyof laa wax de dugg ci askan bi wàcc seen bopp ñoo gën a mën a defar am réew mais foo fekk ñu dees duñ tal sax am réew seen bopp la ñuy tal matériel ñu def seen yaram mi kër yu rafet voilà wane ni maanaam image bii laa am te la tax nga doon ko sénégalais yee tax mais yéen malheureusement xam nga am njàng ak xam-xam daa wuute bari na ñoo xam ne ñu ngi rëy aw làmmañ di toog ci ay plateau di def ay revue de presse xaala wala kasiri nekkul seen bopp bi voilà image des na ci kanam tuuti voilà daanaka dootum doon dara parce que lan ñu doon nëbbee image bi day tasaaroo ci àdduna bi toll nañ fa sax ndax boo demee ci réseaux sociaux yi plateforme yaa ngi ci TikTok bi xale yi gis nga leen seen talent yi ñuy génn ci TikTok bi ay talent nga xam ne daanaka dépassé nañ leen yéen ñi nga xam ne ni da ngeen a nekk ci télé yi di incarner maanaam yéen ay journaliste ngeen ay taskatu xibaar ngeen voilà di incarner loo xam ne ni jeunesse bi weesu nañ foofu noonu moo tax Ousmane Sonko da ngeen sonn parce que moom li muy incarner ak ñi fi nekkoon li ñu incarner daa bëriw daa yemut moo tax ngeen yabu ci am mbojjam mais da ngeen toog de da ngeen dal de ndax ñoom liñ bëgg bu amee yéen yaakaar naa da ngeen fari ndeef de baax na danañ liggéey nag ba egg foofu noonu duñ jékki-jékki rek di leen teg loo xam ne ni voilà mais ndànk-ndànk lay doon ba keroog seeni dongo di ruus voilà parce que réew mi li koy defar mooy ñi nga xam dañoo bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo réew mi jareel leen ñuy wax ci réew mi journaliste noonu lay def jaay am réewam jaay image réewam jaay ay ministre am jaay ay ak gouvernement ñoo xam ne yàq rek yàq waaw ndax lan impôt yu leen teg da ngeen ko fay parce que impôt yooyu mooy doxal réew mi waaw lu leen neex mën ngeen a wax mais ñi leen di tontu moom ñi ngi ci internet bi voilà kenn ku nekk ak voilà parce que sa xalaat boo ko waxee voilà gars yi génn wax seen xalaat parce que léegi daanaka mën naa ne ñii moom li ñuy defee revue de presse mooy wax sa xalaat rek noonu lañ ko gisee ñoom ñooñuy wax seeni xalaat rek voilà parce que bu ñu waxoon wala ñuy wane li nekk ci réew mi sax da nga mën a xam ne ñii vrai ay journaliste lañ